الحمد لله وأصلي وأسلم على رسول الله نبينا محمد ومن والاه أما بعد mbokki jullit yi noo ngi sant sunu borom subhanahu wa taala waaye noo ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne sunu borom subhanahu wa taala ci ak mën a tànnam ci xam-xamam bu xóot te yaatu ci la tànne ay yonent yónni leen ci bindee fi ngir ñu mën a jottali kàddu sunu borom subhanahu wa taala waaye itam ñu mën a wan nit ñi yoon wi gën a jub yoon wi nga xam ne ku ca jaar da nga am texe ëllëg yàlla yónni leen ngir ñu génne doomi aadama yi ci ay lëndëm yóbbu leen ci leer loolu moo tax yonente yooyu képp koo xam ne ab jullit la am lum leen ameel lu mu war a xam bokk na ca mbooleem ñi yàlla sa borom subhanahu wa taala yónni jullit bi daa war a gëm bataaxel ba leen yàlla joxoon képp ku yàlla ma sa yónni bataaxel ba ko suñu borom yàlla joxoon mu jëme woon ko ci jaam ñi jullit bi daa war a gëm bataaxel boobee daa war a gëm itam li ñuy wax ak nubuwaam ndax loolaa ko tax a doon yonent rawatina ñi nga xam ne dañ leen a yaxal ci alquranul karim ñu di ko jàng guddi di ko jàng bëccëg ci ñi nga xam ne ñu ngi jàng alquran ndax loolu ab ponk la ci ponk yi ngëm yàlla yi jaam bi du gëm mukk lu may nga xam ne daa gëm mbooleem yonente yi gëm ñii di bàyyi ñaa loola ak kéefar la loola weddi yonente yépp la su borom ci alquran nee na ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla ci yonenteem di bëgg di teqale diggante yàlla ak yonente yi di wax ne ñun day dañuy gëm ñenn mel na yahud yi nga xam ne gëm nañ ñëpp ba mu des Isa ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala nasaara yi nga xam ne gëmuñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam borom bi nee na ñi bëgg a jàppe loolu aw yoon ñooñe ñëpp ay yéefar lañu loolu alquran la ulaika humul kafiruna xaqa ñi nga xam ne nag dañoo gëm yàlla gëm ay yonanteem te duñu teqale diggante yonente sàngam ak yonente sàngam nga xam ne ñëpp lañ maa sa gëmandoo ñooña borom bi nee na maa ngi leen di dencal ak pay goo xam ne gu rëy la ñaareel bi mooy jullit ñi dañoo dëppoo ñi doon ay woroomi xam-xam ci ñoom te jàng xam li suñu borom yàlla subhanahu wa taala jàngale ci ne yonente yi yàlla da leen a musal amul benn yonente boo xam ne mën naa juum ci li ko yàlla sa borom yónni ak lu mu fi mën a am nag diir ba lu mu yàgg ak naax wala jànnaxe du ko masa laal ci xelam ba tax muy wax naan yàlla wax nangam te yàlla waxut loola yonente yàlla da leen a musal ci bataaxel yi nga xam ne moom la ñu yor jëme ko ci jaam ñi bu dee lu ñuy wax lu jub lay doon bu dee lu ñuy jëf lu jub lay doon bu dee lu ñuy jëf ci seen kanam itam ñu di ko bàyyi muy jàll itam lu jub lay doon bàkkaar yu mag yi yàlla da leen caa musal benn yonente buy def bàkkaar bu mag amul loolu dañ caa dëppoo njuumte loo xam ne nag àggul ci bàkkaar bu mag bu ci ab yonente tàbbee itam yàlla du ko ca bàyyi faw dana jàngale ci alquran li wane ne tuub na bàkkaar boobee ba yàlla sa borom jéggal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la yàlla yónni ci nun borom bi bi ñu wax ci mbiram dane maa ngi waat ci biddiw yi suñu demee bay faq ci ne seen àndandoo bi sankuwul seen àndandoo bi itam béwul lépp lu muy wax bàyyi kowul ci bakkanam waaye lu ko yàlla wax yu la wan najmi ida hawa ma dalla saahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu an il hawa in huwa illa waxyu yuuxa allamahu shadidul quwa amma téere yi nga xam ne ay israiliyaat dañ caa nekk loo xam ne ñu ngi ko jële ci banu israila ñu koy nettali ci yonente yi loo ca xam ne sunu alquran jii nuy jàng dëppoo na ak nettali boobee des na ko jël waaye loo ca xam ne day wane ne yonente sàngam mas naa def lu dàqoonte ak ba ñu rus loola kenn du ko jël
ñetteel bi mooy dañoo war a gëm ne yonente yi yàlla mi leen tànn moo ëpp ñëpp xam-xam bal moom dong sax moo am xam-xam ndax xam-xam foo ko dégg rek fu ko yàlla def la yàlla moo xamle waaye bu yàlla xamle wutoon kenn du xam bi yàlla xamle ba àggal itam daa wax ne li ma xamle lépp buñ ko gam-gam léegi li ma xam lu tuuti la wa ma utitum min al ilmi illa qalila yàlla moom moo wax ci alquran ne man day maay tànn ci malaaka yi ay ndaw ku mel ne jibril muy dox sama digganteeg yonante yi maay tànn ku mel ne malakul mawti mu di ma faatal koo xam ne ab digam daa jot maay tànn ku mel ne israfil maay tànn ku mel ne mikail allahu yastafi min al malaikati rusula waaye dajaa dégg wa min an naas nit ñi itam yàllaay tànn kum bëgg a def ab yonante yàllaa koy tànn yaakaar naa jaam bu ràññee yaakaar naa jaam bu xàmmee sax bu tànnee naam mën naa bañ a mate nam war a mate waaye ak mat dana ca am bu dee jaam bu ràññee la waxuma la ak suñu borom subhanahu wa taala yàlla nee na li ma bind maay xool lu ma ca soob ma tànn ko may ko lu ma soob wala ma def ko lu ma soob wa rabbuka yaxluqu ma yashaa'u wa yaxtaar borom bi subhanahu wa taala dafa tànn yonente yi ñu gën ci bindeefi yàlla yi mu doxale leen diggante mag moom moo tax doomu aadama bu ëllëgee yawmal qiyaam du mën a am aw lay gannaaw boo xam ne yonente yi ñëw nañ ba àggal alxuraan dane rusulan mubashirina wa mundirin li an laa yakuna linnaasi ala allahi xujjatun baada rusul ay ndaw laa tànn yoo xam ne dégle ak xuppee leen tax a jóg waaye damaa bëgg kenn bañ a am aw lay gannaaw boo xam ne yonente yi dem nañ ba àggal amul kenn koo xam ne la nga wax daa doon aw lay ci kenn xanaa mu doon ab yonent rek mooy koo xam ne lu wax des ko war a jël téeméer ci téeméer wala ci caa bàyyi dara lees te bàyyi du nekk suñu borom yàlla dana diggaale ko bàyyi lu may muy koo xam ne bàyyi danga ko bàyyi ñàkk xam la yonent yi dañ leen a war a bëgg dañ leen a war a wekk dañ leen a war a wormaal dañ leen a war a tagg waaye itam waruñoo xaabaabal ci seen mbir ba leen di jox daraja joo xam ne amuñu ko ndax ñoom ay jaami suñu borom lañ yonent bi ci gën ci ñoom muy sallallahu alayhi wa sallam yow jullit bi saa yooyu taaya da ngay seedaloo yàlla ne ko wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu maa ngi seede yow yàlla ne muhammad nii sab jaam la waaye sa ndaw la alquran moo wax ne jaaduwul ci mel ni mbindéef man yàlla ma jox ko ñett yi nga xam ne ku ma ko jox ku nekk yaa féete kaw ñëpp muy alkitaaba muy ab téere boo xam ne waxi yàlla la nga di ko wax jaam ñi wala muy alxukma ma jox la pouvoir ngay àtte jaam ñi wala ma jox la ak nubuwa amul mel ni mbindéef moo xam ne danaa la jox loolu ba àggal nga fa ne wax nit ñi naan leen kuunu ibadan li min dunillah doon leen saay jaam sa bàyyi yàlla donte yooyu ñu la jox yu rëy rëy la yu kawe kawe la yoo xam ne jaam mi ko jox nañ ko lu rëy rëy waaye du jaabi ci yow nga naan kuunu ibadan li min dunillah mel na da nga ne yàlla waaw ci nga jox alkitaaba jox ko alxukma jox ko annubuwa bu fekkee suñ ko wax jaam ñi kuunu ibadan li min dunillah lu mu sañ a wax borom bi ne walakin kuunu rabbaniyin la mu war a wax jaam ñi tey mooy kuunu rabbaniyin na ngeen fexe ba seen lépp ngeen jëmee ko ci suñu borom subhanahu wa taala jaare ko nag ci ñaar di jàngal nit ñi téere bi waaye itam di jàng bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun moo tax jaami yàlla yi ku leen bëgg a def ñu ay rabbaniyun faww da nga leen di jàngal li yàlla wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale wax yàlla ak fi bàyyi woon moo tax bi al yawma akmaltu lakum dina ko wàccee tegaatu ci ay fan daa wuji borom bi subhanahu wa taala borom bi tekki ne ñoom yonente yooyu day duñ leen digal mukk wala duñu leen digal yéen jaami yàlla yi mukk ngeen di jël yonente yooyu wala malaaka yi di leen def ay arbaab bàyyi yàlla ndax loola bu amoon day mel ne ñoom dañ leen di digal ak kéefar te fekk booba ay jullit ngeen woon wala ya'murukum an tattaxidu almalaikata wan nabiyina arbaba a ya'murukum bil kufri ba'da id antum muslimun borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne ab yonente ku ko ŋàññi mbaa nga tànc ko mbaa nga tuutal ko mbaa nga indi ci moom genn manque mbaa nga gaaral ko ci sa biir wax ab yéefar nga loolu waroon xam-xami lislaam yëpp jubóo nañ ci ñëw na ci alquranul karim keroog ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di leen ci xeex bi mujj a xeex muy Tabuk ay naafeq yoo xam ne ña nga ci biir jullit ña di tàncaale jullit ñi di wax naan Muhammad ak ay sahabaam day ku leen gën a rëy ay biir amut waaye ku leen gën a ragal amut yàlla wax yu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ñooña wax
daan ne ko waaye nag boo leen laajoon lan moo tax ngeen di wax lii ngeen di wax dañ naan la dañ doon caaxaan dañ doon fo wala in saaltahum la yaqulunna innama kunna naxuudu wa nalaabu borom bi ne ko nee leen su ngeen dee foo xanaa ngeen teggi yàlla su ngeen dee foo xanaa ngeen teggi ab yonenteem su ngeen dee foo xanaa ngeen teggi ay laayaam qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un bu leen dun gànt laa taatadiru wenn lay desewu leen ko qad kafartum baada imanikum te ñooñu booba saxaaba yi lañ doon tànc ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Muhammad ibn Suxunuun mi nga xam ne almaliki ci ngiiru Maalik la nekk day wax ne waroom xam-xam yépp juboo nañ ci ne ku manquil ab yonent mbaa nga ŋàññi ab yonente ab yéefar nga alqaadi Iyaad almaliki nee na waroom xam-xam yépp juboo nañ ci jàppe ab yéefar koo xam ne daa wayefal wala mu tuutal ab yonent wala mu xeeb ko mbaa sax mu rey yonent mbokki jullit yi jàpp naa ne sunu jamono jii ñu nekk ak sunu réew mi ñu nekk nga xam ne boo ko gam-gamlee ak yeneen réew yi da nga yëg ne du réew mu rëy lool boo gam-gamlee population bi ak yeneen réew yi am na sax population yoo xam ne fii mën naa ñaarte waat sunu réew mi ñu nekk waaye rek léeg-léeg nga dégg loo xam ne rëy ga muy rëy maanaam day jéggi dayoo kenn wérantewul ne réew mi ñu baax jaar nañ fi ñoo xam ne liggéeyal nañ yàlla ñooñee nga xam ne ñu baax lañ doon liggéeyal yàlla ña ngi ko doon liggéeyale ci njàngaleem sunu borom mi nga xam ne moo jaari ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñooña koo xam ne tey jii yëkkati woon a genn kàddu goo xam ne gu ñagas la mbaa gu ñaaw la jëmee ko ci ñoom jàpp naa ne doo fanaan sa kër jàpp naa ne itam kenn mënta la jëm ci ba duñ la mën a sàkkal pexe bu dee ne loola noona la demee kon yonente yi nga xam ne yàlla leen yónni kon nu muy demee loolu moo tax doon na jaadu ci xolub yi nga xam ne daa gëm suñu borom subhanahu wa taala tey fan di jàng alquran muy bàyyi xel bu baax ci yàlla teg yonente yi ba nga xam ne bu amee genn kàddu goo xam ne daa jëm ci benn yonent wala beneen yonent muy ñaar mbaa ñett ba ñeent moo xam ne loola day lu rëy la loo xam ne lu ñu war a lu ñuy wax dénoncé la waaye lu ñu war a ñaawlu la ci ñëpp nag rawat na ñu naan ay kilifa lañ ci wàllu diine kenn waru leen a wan a jiitu ci ñaawlu loolu yi nga xam ne mi ngi tasaaroo ci réseaux sociaux yi yonent yàlla bu ñuy wax Daawuda yonent yàlla bu ñuy wax Suleymaan nit mën a jàkkaarloo mbooloo mu dul jeex ñëpp di ko dégg mu wax loo xam ne man ñi mu ma caa jaar sallaahu ñi mu ma caa jaar yàlla xam na ko ci ñaaw gu mu ñaaw loo xam ne ku ko waxoon ci bàyyi kenn ci noonu yaakaar naa ne loo tële da nga am loo feeñal mbokk jullit yi ñaari yonent yooyu laay wax alquraanul karim taxawaay yi mu am ci ñoom jëlal ma ku ñu wax Daawuda yàlla nee na Daawuda man nga ne laa ko joxoon wa laqad aataynaa Daawuda minnaa fadla yàlla nee na Daawuda jox naa ko nga ne loo xam ne ci man la bàyyi ko borom bi subhaanahu wa taala teg Daawuda ci njàmbaaram ne doon na xeex ak ku ñuy wax Jaaluuta rey ko wa qatala Daawudu Jaaluuta borom bi ne na ma jox ko ak nguur jox ko xikma waaye jox ko itam li nga xam ne mooy xam-xam la ma ca foog wa aataahu llahu almulka wal xikma wa allamahu mimma yasha yàlla doon na wax Daawuda ne ko atteel jaam ñi ci dëgg te bul topp mukk sa bànneex yaa Daawudu inna jaalnaaka xalifa fil ard waaw yàlla naka lay jëlee Daawuda di ko def ab xalifa ci kaw suuf xel di nangu Daawuda di mooy borom bi subhanahu wa taala nan la ñuy jàngee ci alquran yàlla di wax Daawuda woo ko ci turam ne ko yaa Daawudu inna jaalnaaka xalifatan fil ard man maa la def ngay xalifa ci suuf wala tattabi al hawa fa yudillaka an sabilillah yaa Daawudu inna jaalnaaka xalifatan fil ardi faxkum bayna annaas bil xaq atteel nit ñi ci dëgg te bul topp sa bànneex loola ñu koy jàng ci alquran yàlla ne ne nguuram nga maa ko dëgëral maa ko jox al xikma maa ko jox itam lu mën a teqale diggante jaam ñi wa sadadna mulkahu wa aataynaahu al xikmata wa fasala al xitaab yàlla tagg Daawuda ne joxoon naa ko kàttanu biir kàttan goo xam ne da koy mën a taxawee ay xeetu jaamu yàlla yoo xam ne ñu bëree bëri ci jaam ñi amuñu ko borom bi ne tuddal ma sama jaam ba nan la ko waxee ci alquran soo saat dane waskur abdana Daawuda dal aydi tuddal ma sama jaam ba nga xam ne ku amoon kàttanu biir la ci wàllu jaamu yàlla innahu awwaab ku mënoon a dellu ci yàlla la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi jaamu yàlla amee ci jamonoom moom di ko jàngale doon na wax ne jaamu yàlla day baax na lool waaye julli gi gën ci guddi mooy ko Daawuda daan julli
koor baax na lool koor yi ngàtt nga waaye koor gi gën mooy koor ga Daawuda daan woor. Daawuda daan taxaw daan nelaw genn wàllu guddi gi boo jëlee guddi gi nga def ko ñetti xaaj benn sulus ba mu taxaw ko waaye itam nelaw beneen sulus ba ca def yéen yàlla ma xam ne kuy taxaw guddi lii moo gën ci taxaw guddi gi daan ne woor itam nga ca gën mooy que Daawuda daan woor nekkul ne mooy ngay woor di dapati dem rek waaye boo mën ko ñàkk woor ngay woor bis di dog bis loolu hadis la boo xam ne muttafaqun alayhi borom bi ci alxuraan mu jàngal nu kàddu gu neex ku mu joxoon yonent yàlla Daawuda bu ma faan di jàng Zabuur muy téere bi ko yàlla jox wala muy sabbal yàlla da koo tàggataloon mboolem montagne yi ko wër yëpp buy naan subhanallah montagne yi dañ koy aw borom bi nee na saa bu nee subhanallah montagne yëpp ay àndandoo ne subhanallah loolu alxuraan la ñu koy jàng wa tayra mahshura kullu lahu awaab wa shadadna mulkahu wa aataynaahu al-hikmata wa fasla al-xitaab inna saxarna al-jibaala maahu yusabbihna bil ashi wal ishraq suba ak ngoon saa yu sabbal yàlla montagne yi ñi ngi ànd ak moom di sabbal yàlla naka la yàlla yi defe ab yonente ci daraja mu toll foofu ba àggal wala day doomu aadama jàkkaarloo ak ay doomu aadama di wax ci moom ay njuumte mbokk jullit yi su borom yàlla nee na Daawuda weñ gu ñëw dama ko nooyaloon wutal ko lu ñuy wax alxitru muy sawndeel ko godron mu ci liggéey ay mbubbi koŋ yoo xam ne dañ ko daan deme ca xare ya ma jàngal ko naka la koy liggéeyee wa allamnaahu san'ata labuusin lakum yàlla neen maa ko jàngaloon naka lay liggéey ay mbubbi koŋ ani amal saabixaat bu ko wax du yëmbax wa qadr fi sard du fatt ba nga xam ne da lay gaañeel borom bi ne i'malu ala Daawuda shukra wa qalilun min ibadiya shakur borom bi ci alxuraan nee na joxoon naa ko nguur goo xam ne kenn du ko amaat ginnaaw bi nguurug Suleymaan ak nguurug Daawuda yaatu na yaatu goo xam ne kenn du ko amaat moom noonu la ko ñaane woon yàlla wa habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di yonent yàlla Suleymaan borom bi subhanahu wa taala nee na benn bis dañ koo gaaral ay fas yoo xam ne ña nga cuus seen tànk dañoo taxawee ñetti tànk yëkkati benn tànk ba mu leen di xool ba far takkusaan raw ko jullit takkusaan raw ko loolu alxuraan ko jàngale nee na ba ko jullit takkusaan rawee rëcc gum rëcc loola ak metti gum metti ci moom tax na mu daal ne indil leen ma fas yi bañ indee fas ya da leen a cor ñoom ñëpp fas yëpp la cor rey leen ngir maanaam dox giñ dox digganteem ak jullit takkusaan googu yi borom bi moo jàngale ci alxuraan ne moo wax ci alxuraanul karim ne id urida alayhi bil ashiyyi saafinaatu l-jiyaad fa qaala inni ahbabtu hubba al-xayri an zikri rabbi hatta tawaarat bil hijaab rudduha alayhi delloo si leen ma fati ba ñëwee mu tàmbali moom moo leen doon coral boppam te seen weer ya ak seen doq ya la doon cor fa tafiqa mafhan bi suuqi wal a'naaq borom bi nee na ba mu reyee yooyee te yàlla rek tax amatul lu mu war waaye léegi ngelaw li laa ko tàggatal fu mu jëmati ngelaw laa ko fa yóbbu fa saxarnaa lahu riiha tajrii bi amrihi ruxaa'an haysu asaab maanaam am xëy doxu weer ngelaw li ko yóbbu ci doxu weer guduwwuhaa shahrun wa rawaahuhaa shahr kooku la suñu borom subhaanahu wa taala tàggee noonu ci alquraanul karim ab jaam jàkkaarloog ay moroomi jaamam di wax ci moom loo xam ne wuute nag li alquraanul karim di jàngale mbokk yi Suleymaan yàlla joxoon na ko nguur boo xam ne rëy jim rëy jéggi na dayoo yàlla da koo tàggataloon saytaane yi tàggatal ko jinne yi ñu ko liggéeyee suba ngoon di ko dugal ci biir géej gi wa mina shayaatiini man yaguusuuna lahu wa ya'maluuna amalan duuna daalik am ci ñoo xam ne koy liggéey ay maxaarib wa tamaasila wa jifaanin kal jawaab di ko liggéey ay cin yoo xam ne bu ñu ko sottee sax mënoo ko buus mu di berdeel ay jaam mbokk jullit yi yonent yàlla Muhammad benn bis ci hadis boo xam ne bu wér péng la doon na julli Iblis ci boppam di ñëw di jàmmaarloo ak moom bëgg ko yàqal julli gi yonent yàlla Muhammad kàttu ko yàlla jox tax mu téye Iblis ne ko nuus dem ba nar koo yeew ci jàkka ji fàttaliku li Suleymaan waxoon ne wahab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di mu ne ko yàlla fa bàyyi ko mu dem moom moo nekk loolu yonent yàlla moo wax loolu moo koy nekk Iblis de doon na ma yàqal saa julli ma téye ko ciir ba nar koo yeew ci jàkka ji waaye su ma ko yeewoon ci jàkka ji day mel ne dama dem yonent di buur te man ab yonent rek laa doo buur ndax Suleymaan lam ñaanoon wahab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di loolaa tax ma bàyyi ko mu dem jinne yooyu nga xam ne ñoo doon liggéeyal Suleymaan yàlla nee na ku ci may ndigalam dama lay dugal sawara wa man yazigh minhum an amrina nuziqhu min azabi sa'ir loolu alquran jàngale ci moom picc yi buñ daan wax mu xam li ñuy wax nen picc ñadaaw lu daan naaw di wax dana xam la ngay wax xorodoon bi buñ dee wax mu xam la ñuy wax moo tax mu wax ko bàkku ca kanam jaam ña delloo ko ca yàlla ne ya ayyuhan naas te dëgg-dëgg yéen nit ñi xolli naa man dafa sayri man de yàlla xamal na ñanaaw yi li ñuy wax inna hada la huwa al-fadlu mubin nga ne lu rëy la ma yàlla saa borom defoon Suleymaan moom nii doon na dox ba yàgg mu dugg ci aw xur woo xam ne ay xorodoom ñoo fa nekk
wenn xorondoom te biir xorondoom yi daan ne yéen xorondoom yi dugg leen ci seen kër yi Suleymaan a ngi ñëw ak gàngooram laa ya'timannakum Suleymaan wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun lu ko mooy ñu jaar ci seen kaw nappaaji leen tuuti ko yëg Suleymaan daal di muuñ ndax xam na li xorondoom yi wax fa tabassama daahikan min qawlihaa daal ne rabbi te dëgg-dëgg awzi'nii yow day maa ngi la ñaan nga yéen teewal ma sant xéewal bii ma defal an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala saalihan tardaa wa adxilnii bi rahmatika fi ibaadika as-saalihiin mbokk jullit yi Suleymaan yàlla setal na ko ci loo xam ne yahudi dañ ko doon tuumaal lii ñuy wax ak njibar tey yahudi dañ ko doon tuumaal Suleymaan mufassiruun yi nee ñu dafa jekkoon jinne yi nga xam ne dañ daan jàngale ay njibar lañ yoroon lépp mu jël ko suul ko ci ron jàng naayam ba mu génne àddina saytaane yi ñëw génne loola jàngal ko doomu aadama yi borom bi ne na wattaba'u maa tatlu shayatin ala mulki Suleymaan borom bi ne na Suleymaan weddi wudde wa maa kafara Suleymaan ñen ñoo weddi walaakinna shayatina kafaru saytaane ya nga xam ne ñoo dundoon ak moom ñoo weddi loo doomu aadama yi yu'allimuuna an-naasa sihr mbokki jullit yi alquranul karim nañ ciy delluwaat di ko jàng suñ koy delluwaat di ko jàng di ko settantal maanaa day tax bu ñu déggee lépp lu juyoo ak moom dañ ci daal di xam fa saas téeréb sunu borom yàlla bi lépp lu ci yàlla wax ak ku ci yàlla tagg loola lu wér lu ci yàlla wax lu wér la ku ci yàlla tagg ku baax la yàlla du tagg ku baaxut yàlla du tànn ku baaxut déedéet yàlla ku muy tànn ku nekk allahu aalamu haytu yaj'alu risalata yàlla xam na risalaam fan la koy def moo tànnoon Daawuda moo tànnoon Suleymaan moo tànnoon Yaquba Ismaïl ak Isxaaqa ñooñu ñëpp moo leen tànn yónni leen ci jaam yi yal na yàlla fayal nu leen ñoom yonent yooyu yal na yàlla fayal nu leen ñoom yonent yooyu yal na yàlla sama borom dimbalee yonent yooyu naam baax nañ naam waaye ka gën ci ñoom muy sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla dimbalee nu koy topp ci wax ak jëf wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin